ko weddi. alxuraan du ma ko weddi. ah en tout cas daal weddi ngeen loo xamante ne dootul deñ bàyyi laay la yàlla yónni mooy rasulullah te yàlla nekk na nit koo xamante ne. comme woykat bi nu ko waxee soxna si non déglu kan moo ne weddi ngeen ñëw woykat bi kan moo ko wax soxna. woykat bee nga wax de woykat bi kan moo ko wax. ma ne daal en tout cas yàlla nekk na nit koo yàlla nekk na koo xamante ne kenn du ko foowee. bu fekkoon tey jii nii Baye Laye du Muhammad yàlla ak ay kéemtaanam ñaata at mu koy wooti suñuy maam suñuy maamaati maam. ba chaque année nit ñi di gën a yokk. fan lay yokk. tey jii bu fekkoon lii du dëgg. fan lay yokk. ah chaque année woote bi gën a yokk. fan lay yokk. mu ni. ban bërëb lay yokk fan. xanaa ca Yoff jàmmalaay. kese. ci ab yonante ci Muhammad ci ab yonante bu yàlla yónni ci ñëpp. benn bërëb rek lay yokk. ah waaw. benn bërëb li tax yéen moo leen gëm loolu. non li tax moo leen gëm loolu yéen. non dañuy waxtaan danga ne bu nekkul woon dëgg wooteem du yokku rek dañuy xool ba xam est-ce que loolu yokkute la wala du yokkute loolu la ñuy xool. léegi dañ ñëw en tant que yonent bi konoon tey jii nii yàlla war nañu ay misaalam te jàmmalaay bi ñu toog la. soxna si ñuy patax ci suuf. soxna si ma en tant que yonent bu yàlla yónni ci mboolem ñi nga ne ma woote bi day gën a yokk ma laaj la fan lay yokk nga ne ma Yoff aduna bi 2 milliards jullit nga ne ma diw yonent la nga ne woote mu ngi yokk fan lay yokk. nga tuddal ma benn puxus ci Sénégal est-ce que loolu yokkuteef la ci ab yonent boo xam ne nee na yàllaa ko yoon dëgg la benn puxus ci Sénégal ñoo ko gëm ci àdduna bi Yoff est-ce que loolu yokkuteef la soxna si ubbi sa micro soxna si. fa doy waar de. bismillah. en tout cas daal may leen ñu jàmm daal en fait ngeen bàyyi ñu gëm li ñu gëm. waaw ku nekk xam nga rek. te soxna si su ma ñëwoon ne tey jii man. même maa ngi di gis ko wax na ba wax bu ñaaw ci naan xaw ma Baye Laye bëgguma ci sax jaaraat. soxna Rokhaya xalaatal yow tey jii su ma ñëwoon sa maamaati maam bu nga bëggoon yow sa maamaati maam moom nga gën a bëgg sa maam yi ma ñëw ma ne la man maa nekk sa maamaati maam boobu man la man maa sa danga ma naan déedéet. soxna si yéen suñu yonent ngeen jël wax ne moom la moo ñu gënal suñu ndey gënal ñu suñu baay suñu yonent mi nga xam ne moom nee na ñun ñooy mbokkam parce que ñun dañ koo gëm te gisuñu ko. dajewuñ ak moom ñun duñu daje ak moom mënuñu ko wax aka neexoon mu bëgg daje ak ñun parce que ñun dañuy gëm te gisuñu mu ne yomal xiyaam ñu gisante attends daje la dakke daje am na ñu mu dajal Baye la am na ñu mu dajal yonent bi nee na ñuy ñëw après duñ ko gis ñun Baye la dinaa kattee sa diggu la fal nday yaag diggu duuru ginaar dinaa katt sa nday la 28 Baye la dinaa pourquoi la dof bi moom sasala sa vidéo beegi sama page ski dof la ki wérut ama photo kii la def quoi benn soxna soxna laa ko foog parce que soxna soosu dajkat la quoi mais pourquoi bu daal di soxna si kooku la jël ci baatam xam naa compte bi dañ koo tëj waaw compte kii la compte ko ak wala 28 Freedom nañ xaar le 28 ba am na rendez-vous de donc pour moom nag pour instant daf na affaire bu gàtte yàlla na sama biir bi de yàlla na yàlla jubal moom yow Sasa yàlla pour génn àdduna sax tey ñu lay jaale ay saaga bon xayr incha allah léegi soxna moom la ma ko doon tere def na plus que saaga kay moom koy lu mu traité yaayam yaa na yàlla jubal ko léegi soxna Rokhaya
kii nii sunu maam sunu yonent ku ñu gënal sunu ndey gënal sunu baay ngeen jël naan ko moo def lii moo def lii moom moo ñuuloon fii moo ñuul fii moo def lii am na ay doom da ngeen jël sunu yonent nga amal ko yeneen doom ñun dañuy weddi lool sunu yonent yéen a wax sunu yonent benn bi loolu beneen mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi doon wax say argument yow naan affaire yi day gën a yokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nga xam ne fu mu feeñoon dañ ko doon xeex ànd ak loolu exponentiellement islam bi tasaaroo na ba dem ba Europe ba France yéen yonent bi nii ngeen yonent boobu ngeen ne dafa ñëwaat mu ñëwaat ci dëkk boo xam ne xeexuñu ko te pukus bu mu nekk foofu Yoff sax dominé wu fa yonent bi dafa ñëwaat ay yéeféeri tubaab yi ñëw di ko bañ di ko barajee ni mel ni seen yëf. di ko takkal ay croix. waaw doomam bi ñu koy jox médaille soxna si yeewul yow it Rokhaya yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul ni day ñëwaat. li may mën a wax daal mooy gëm naa daal. mais gëm mais mënoo ko layal. mënoo ko layal c'est grave. te da ngaa gëm loo xam ne dafa weddi lu jullit yi gëm yàlla dafa weddi loolu ci alquran yàlla dafa yonent bi daganatul ngay jëlaat beneen soxna ginnaaw yi sa soxna yi nga am daganatul nga ci dolliwaat beneen après min baad yéen ngeen ñëw na après min baad boobu am na jëlaat na yeneen soxna mënul nekk. Jésus amul bàyyi loolu mooy miracle bu yàlla def ci moom yéen ngeen amal Jésus bàyyi Jésus deewagul ngeen réincarné ko ci keneen Jésus day wàccaat yonent ne Damas lay wàcc Jésus Damas lay wàccaat Mahdi aussi Makka la ñuy jaayante ak moom Makka seen waaju musul dem Makka seen doomam bi musul dem Damas. mais ñun Yoff mooy suñu Makka. non Yoff jàmmalaay mooy suñu Makka Yoff maqaam Ibrahim anam ku ñëw jàmmalaay jàppal ne yow. aji nga léegi maqaam Ibrahim moom mooy fan si Yoff. soxna Rokhaya Kaaba gi fa la féete yow. ana Kaaba ji parce que yonent bi daa préciser benn coin Kaaba ba entre benn coin Kaaba maqaam Ibrahim foofu la ñu jaayante ak moom mooy coin yéménite. ok nee nga ku dem Yoff def na màkk nga booy dem màkk di aji. léegi booy dem màkk kan la booy dem màkk di aji soxna si yii mooy ponk ci aj booy aj Kaaba li def Kaaba wër Kaaba dangay taxaw Arafat benn bërëb la dangay sànni jamra te jamra benn bërëb la ci biir màkka dangay dem fanaani Mina ñetti fan ba ñeent. léegi yéen Yoff ana seen Kaaba. Safa ak Marwa daw Safa ak Marwa. seen Safa ak Marwa ana seen maqaam Ibrahim ana seen Mina ana seen Jamra. man daal en tout cas daal détails yi yëpp dugg ci dugg man daal li ma mën a wax daal mooy. bàyyi laa yow yaa wax ni Yoff mooy ku Yoff mooy market. ana Kaaba ji. ana Kaaba ji soxna si man dama lay dénk soxna si dama lay dénk balaa ngay dem dama lay dénk. en tant que sama sœur sama mbokk jullit. soxna si yàlla dafa wax ci alquran mu ne. maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin. yàlla moo wax de mu ne Muhammad de du bàyyi kenn ci yéen ba bu faatoo ngeen koy doon di nekk yonente waaye nag yonente yàlla la moo mujj. ci yonente yi moo mujj lii la alxuraan wax moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne laa nabiya baadi amul beneen yonente sama ginnaaw moom yonente bi mu ne ku woote woo ab yonente sama ginnaaw mu ne dajjaal kaddaab mu ne fenkat la ab dajjaal la boroom xam-xamu lislaam yi kenn wuutewul ci boroom xam-xamu islaam yëpp ba si ñuy wax ay soufis bu sax léeg-léeg ñoom Ghazali léeg-léeg ñoom Ghumari ne képp koo xam ne dafa woote woo ab yonente ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam kooku ab yéefar la kooku amul benn jullit bu ci wuute lu dul benn pukkus ci Sénégal. kon ñun ay yéefar lañ daal nga bëgg a wax. xaaral yow du ma ne yéefar nga parce que xëy na nga am suba balaa nga naan nit ki yéefar nga defal iqaamatul xujja est-ce que nga naan yéefar la xamoon na lu mu nekk ba xam kéefar la est-ce que muy ànd ak xelam. est-ce que leeral nañ ko ba mbir mi leer ci boppam moo tax du ma ñëw ne yéefar nga mais mun naa ne képp ku gëm ni ginnaaw yonente bi am na beneen yonente fas ko kooku yéefar la d'une manière générale mais mënuma jàkkaar ni ki da ko yéefar nga tant que charte yi déglu ba tant que lii la boroom xam-xamu islam yi wax lii la alquran wax lii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax
soxna si boo utiliser sa xel soxna si yonente day nice day rafet yonente bu ñaaw amul. léegi Baye Laye mooy Baye Laye amul photo. non Baye Laye dafa ñaaw amul photo. doom ji am na photo kenn musul. waaw doom ji ne ngeen mooy sax musul di gis Baye Laye. waaw doom ji kan la borom photo bi kan la borom photo bi Issa. waaw ok Seyna Issa. ok nice na. man loolu yow duma ci dugg. en tout cas daal islam la de islam. pourtant mooy sa yonent te sañoo wax ni nice na loolu rek war naa laa yee. islam la de. maa gëm ne sa yonent la te kii rafet ne rafet na. rafet na kay. xam nga yonent yàlla Yusuf est-ce que xam nga yonent yàlla xam naa ko. yonent yàlla Yusuf histoire am. waaw histoire am laay dégg waaye xaw ma ko nag. ok ba yonent moo gën a rafet ci yonent yi. est-ce que du Youssouf. Youssouf boobu nee nañu yonent Muhammad moo ko dàq. te nee ngeen Baye Laye moo nekkaat yonent bi. soo xam nga léeg-léeg bu ma wax nga jàpp ni damay jam li nga gëm wala leen mais lii l'islam la borom islam yi ñoo ko nee na yàlla musul yónni yonent bu ñaaw ndax leeraay boobu moo leen di may taar. comme su ma comprendre da nga bëgg wax ne comme doom ji daa ñaaw rek kon. déglu ma yonent bi daa ñaaw loolu nga bëgg a wax foofu. yonent du ñaaw tubaab bi de nee na les chiens ne font pas les chats. loolu la beneen bi mooy soxna Roqaya ab yonent naka lañ lay takkalee ay médailles tubaab bi la takkale ay médailles. ana yonent teg takk médaille. ay waay dellu leen ginnaaw. ngeen defal naa ko non yow Baye Laye mooy rasulullah billaahi loolu lu wér la de. yow ba tey indiloo ma dalil xam lu gën a garaaw nga gëm loo xam ne soxna si yow amoo ci dalil nga gëm loo xam ne ñi ngay waxal ñu ngi lay indil alxuraan di la indil aaya nga topp continuer di mooy naan lii te mënoo indi dara loo teg ci loxo nit ñi ni kii yonente la bu fekkee képp ku wax ñu gëm ko dajaal bu waxee dañ ko war a gëm. bu fekkee ne lu nit wax rek gëm na maa yonent rek ñu gëm ko déedéet yonent day ànd ak preuve yonent bi sallallahu alayhi wasallam preuve am bu gën a rëy mooy alquran parce que alquran arab yi ñu koy yónni sax ñoom ñoo dem ba gëm ni lii du waxu nit lii miracle la ndax wax ji na mu jekkee na mu rafetee na mu organiser na mu sellee arab yi nga xam ne ñoo gënoon dégg arab ñoo dem ba ne non lii du waxu nit loolu nekkoon miracle yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonente boo xam ne amul téere yàlla wàcceewul ci moom téere yàlla dafa ne wa anzalna ma'ahumul kitaab dafa ne bépp yonente dañoo wàccee ci moom téere Baye Laye ban téere la yàlla wàccee ci moom. loolu moo waral seen weddi kon baax na. man li ma la tuddal lii yëpp da koo waral aaya laa la njëkk a indi ne yàlla moo la njëkk a wax ni ginnaaw yonente bi amul yonente jàngal naa la aaya bi maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaataman nabiyyin yonente bi moo clôture yonente yi ginnaawam amul beneen yonente alquran laa la jàngal yonente mu ne la laa nabiya baadi amul beneen yonente sama ginnaaw alquran laa la jàngal ak waxu yonente bi indil naa la ci alquran ak waxu yonente bi li wane ni limaamu laay munul nekk yonente yow munoo teg dara sama loxo yaag say mbokk yu fi yéeg depuis sànq munoo leen teg dara samay loxo li wane ni yonente la xam nga la côté duñ ci xuus moo tax. waaw parce que da ngeen amul. man yii ma ci détail mais dama lay suivre tout le temps sama xol bi day jeex. parce que ni ngay waxee ci Baye Laye daf may metti. non soxna si pourtant rek. da ngeen xamul rek. non li may waxee nii ak liw soxna si li may waxee nii liw na de. parce que jigéen ñi xamul rek li waxee nii liw na trop. mais yàlla baax na trop. parce que soxna maa ngi lay si sóoraale. delloo si bëgguma la versé. soxna en si tout cas yow amatoo lay yow soxna si amatoo lay de. yow da nga soxla ñu la preuve bi wane ni Baye Laye du yonente indi nañ la ko. indi la ko ci alxuraan indi la ko ci waxu yonente bi indi la ko ci xel nga comprendre nga dégg mais yàlla la yàlla jubal yàlla la teg si yoonu jub. amiin. lay jaajëfal. soxna si waaw wax incha allah. dafa am importance xam nga ñun tey ñu bëggalee suñu bopp àjjana dañoo bëggal bépp mboolem jurit àjjana rawatina sénégalais yi rawatina suñu mbokk yi xaw ma dañ ko wàccee su fekkee yaa ñuy dégg xam nga lii dafa daw yaram doy na waar moom mooy ne tey yàlla yónne ab yonentam yàlla jox ko téere yonent boobu ñëw indi mission bi ba mission bi mat mu génn fi at
dem ay at yu bare yonentu boobu noonu yàlla yónni woon ko ci nit ak jinne ñëpp léegi yéen keneen ñëw woote ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu gëm leen loolu ngeen gëm ko te yéen yi ngi ubbi seen bët yi di gis gumbawoo leen taxoo leen dara jàpp leen moom mooy ne xam ngeen ne lii Imaamu Laay di woote mënu leen ko amal benn preuve mais fi ngeen bëgg a teg seen mbir yi moom mooy ne tey gëm nañ comme li yéefar yi waxoon rek qaalu bal wajadnaa aabaa'anaa boo demee ti comme ni ñu wax rek qaalu awalaw ji'tukum comme ni ñu ko waxee si aaya yooyu noonu tey suñuy maama gëmoon lii suñuy baay gëm lii ñu gëm ko yéen loolu rek ngeen di wax yéefar yi li ñu doon wax déedéet mbir mi du loolu yàlla dalaa jox wala taqfu maa laysa laka bihi ilm bul dugg si loo xam ne si amoo ci xam-xam inna samaa wal basara gis nga wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula loolu yàlla moo ñu ko wax bul dugg si loo xam amoo ci xam-xam parce que yàlla dala defal ay bët defal la déggukaay defal la ab xol boo demee si aay yooyu yàlla maanaam doomu aadama bi tey li ko wuuteeg mala yi moom mooy ne tey xelam mu muy utiliser tey boo gisoon acide ak boisson doo leen jaawale da nga xam ne lii acide la acide bii bu ma ko naanee daf may rey mais boisson bii bu ma ko naanee dinaa géex toog jàpp sama bopp mu neex mais dafoo leen jëne jàpp leen ñun lu ñu leen indil nii ñuy toog fii nii tey di wax nekkul na dañuy weddi si suñu nafsu bakkan déedéet dañuy weddee ak ay preuve bi gën a rëy ci aalam bii nii ci monde bi tey wax bi gën a màgg mooy waxu yàlla la ñuy teg di ko weddee li ñuy weddi ak wax ki nga xam ne si ne tey moom la yàlla yónnee muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam la ñuy weddee léegi yéen dañoo soxla ay preuve ci li ngeen gëm bu fekkoon ne yéen da ngeen ñoo indil ay preuve ci waxu yàlla indil ñu preuve ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun dañuy gëm te Imaamu Laay tey bu fekkee ne moom ba mu wootee yonentu lan moo tax tey moom yàlla digalu ko mu xeex ak ñi nga xam dañoo weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey yàlla dafa dem ba da koo digal ñi nga xam ne si tey dañoo weddi woon mooy kuffaar yi dañ doon xeex ak ñoom xare Badr xare Uxud lu tax léegi moom xeexut ak ñi nga xam ne si dañoo weddi utiliser leen seen xel yi jaratul ñu leen indil ay leer na si yéen naññi yéen ñëpp yéen a ngi gis laay fi yéen a ngi gis ni ñaa ngi toog si télé yi di leen weddi dafa leer mbir mi leer na si yéen iqaamatul xujja loolu noonu tey ñu ngi koy defar mooy xale yu ndaw yi ngeen xam ne si dañoo judd ci yéen ñu bëgg leen a yar ci yoon boobu noonu ñooñu nga xam ne si xamuñu dara mais yéen ñii nekk ay muskallaf dafoo leen dina jàpp leen ba da yéen bal sax yéen da ngeen ne way naan waaw xaw ma noo leen koy wayee noonu sax am na way bi noo leen koy wayee naan xaw ma daal waaw weddi ngeen lu dootul dañ waaw wootu ngeen lu dootul weddi ngeen lu dootul kon ngeen xam ngeen ne tey nit ñi ñu ngi leen di weddi way bi la ko doon wax ñun gëm bismillah Hamza rappel